abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi. asalaamaaleykum mbokk yi, teel a talaata juróom-ñaari fan ci dul qiyada muy weeru diggi tabaski di fukkeelu weer ak benn ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom benn ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo juróom benn fan ci weeru mee ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak juróom-ñaari fan bokkul ci lim yu fàtti lim bu rafet la kon tey ci talaata ji rafet na. li ñu ci teati rek wàccandiku moom talaata mooy ku ca watu wala ku ca daloo wala ku ca ñaw. ñaanu bis bi yow yàlla na nga nu defal sa barke ak sa yërmande ak sa ngëneel ak sa wërsëg. allahumma absut alayna min barakatika wa rahmatika wa fadlika wa rizqik. allahumma absut alayna min barakatika wa rahmatika wa fadlika wa rizqik. xadiisu bis bi jëleef na ci abi hurayra yàlla na yàlla gërëm ko mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallama rëbb na góor guy sol col ko jigéen ak jigéen juy sol col ko góor. xadiis bi abu daawud nettali na ko. an abi hurayrata radiyallahu anhu qaal laana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam arrajula yalbasu libsata almar'a wal mar'ata talbasu libsata arrajul. rawaahu abu daawud. waxtu julli yi suba waxtu na dana tàbbi 5h28 juróomi waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom-ñett. tisbaar 13h30 benn waxtu bu tegal fanweeri simili. takkusaan 16h30 ñeenti waxtu yu tegal fanweeri simili. timis 19h25 juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom. gee 20h36 juróom-ñetti waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom benn. loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina wàññil benn simili. soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina yokkal benn simili. soo ko féetee Saalum wala Gànnaar téeméeri kilomètre dina yokkal benn simili. jant bi dana fenk 6h43 juróom benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak ñett. di so 19h21 juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak benn. yal na nu yàlla nangul te nangul leen amin. abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi.